daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. mu nekk ñoo xamante ni ñu bëri dañ ma message demal jëlal ñu dib yaa fi def hip hop gars yaa ngi def xam nga ñu waxtaan tey ci situation actuelle du pays xam naa ne sax pare woo woon pour def interview mais dafa am fa dëkk bi toll. nga génn am taxawaay boo si taxawaay moo tax tey nit ñu bëri na ma demal jëleel ma ko mais première question bi ma lay njëkk a posé mooy parce que daaw heure bi presque laa fi ñëwoon tu def benn interview après Free Sénégal daaw géej 2 ans après ñu waxoon ci même situation yi tey boo amoon jàngat boo xamante ne moom ngay def durant ces 2 ans benn remarque nga xool lan moo fi changé si diggante bi boo amoon benn jàngat en général lan lay nekk. bon comme li nga njëkk a wax rek tout d'abord que ni. instant bi xëy na talu moon sax def interview parce que déjà man gëj naa def interview gëj nañ ma gis donc dafa nekk lu imminent loo xamante ni foog ñu génn wax si mënuñu bañ a génn wax si loolu moo tax interview bi am tey mënuñu ko bañ a def quoi beneen bi soo ma laajee lan moo changé ci diggante bi dara changé wul en fait dafa gën a dafa pire dafa gën a ñaaw maanaam rey bi dafa gën a bëri. démocratie Sénégal justice Sénégal gën a daanu maanaam wax yu ñaaw yi gën a bëri xam nga plateau yi boo fépp foo dem lépp politique la genre politiser nañ lépp maanaam sénégalais yi nooyeetuñu quoi lu ñu daloon ñu fogoon ni du ñu dalaat moo ñu ñëw ba pare dalaat ñu am leneen lu teguwaat suñu kaw quoi dafa mel ni affaire dafa gën a fi ñu ko duloon xaaree quoi foofu la ñëwaat parce que séntu nañ ko woon tamit mais malheureusement mu ngi noonu. waaw bu baax sax dafa gën a waaw ni ko gars dafa gën a nërmeelu quoi. dafa gën a nërmeelu d'accord mu nekk lu désolant hein. bu baax waaye. bu baax tey jeunesse bi yëpp génn. ñu def benn xeex bu metti comme ni nga ko waxee dafa gën a nërmeelu. tey boo amoon beneen taxaw seetlu ba léegi maa ngi ci côté taxaw seetlu boo xamante ne lan moo gën a pousser jeunes yi ñu génn selon yow yan point la lan moo tax booy gën a génn gën a fippu parce que xeetu violence bi am tey Sénégal. mun naa ne man mosuma ko gis. gis nañ lu ne mais bu mel nii si 2 jours mosuma ko gis. dëgg la le Sénégal n'est pas un peuple violent ci nu ñu xamee histoire du Sénégal ci ñun lu ñu xam après c'est vrai que woy gars yi dañuy génn kaas seen ay droits loolu moom yàgg na fi am mais comme lu ñuy gis nii man ñun mosuñu ko gis d'habitude sénégalais melul noonu quoi mais bu ñu demee ba egsi fii parce que gars yi sës nañ te lan moo tax ñu sës c'est simple bu ñu waxantee dëgg ñi di sonn nañ. nit yi lekkatuñu naanatuñu maanaam bu ñu añee duñu reer ay sombi la ñuy añee ak yu kenn xamul maanaam nit yi ñu ngi toog seen coin di muñ seen muñ quoi mais yàlla def na ñu am koo xamante ni xëy na moom la seen espoir nekk waaw loolu mënu leen ko xañ tamit quoi waaw parce que bu ñu waxantee dëgg rek parce que man du ma la ko nëbb ànduma ak kenn mais yàlla def na ni sénégalais yi toog nañ sonn boo xamante ni métti na jéggi na dayoo. am koo xamante ni seen espoir si moom la nekk mais nga la waaye bàyyi leen ko mu def liggéeyam bu fekkee dafa bëgg a bokk bu fekkee dafa bëgg a falu wala bu fekkee dafa bëgg a bokk ci ay élection pour ñu votel ko ñu ñàkk ko votel nañ leen may chance boobu loolu nag la gars yi mënul nangu ñu xañ leen ko ñu bëri ñu ngi génn mais am na si ñoo xam ne sax loolu taxul ñu génn am na si ñoo xamante ne sonn bu métti moo tax ñu génn am na ñoo xam ne bëggatuñu dara si àdduna si live bi am na si ñoo xam ne bëggatuñ si dara bu la gën a bu li mu lay wax nii lu leer la. bëggatuñ si dara c'est-à-dire maanaam seen àdduna lu ñuy dund moo leen neexul maanaam seen ngor di yeewu di gis sa yaay doo ko mën a defal dara wala di yeewu di gis say sœur wala say frère doo leen mën a defal dara. loolu dafa dem ba gars yi ñoom ñu dem pare si sax benn yoon moo leen gënal. donc boo gisee kenn kuy dem da ngay dem. dañuy waxante dëgg. loolu moo fi am. c'est juste ça. est-ce que jot nga gis benn ay exemple ay nit wala ay jeunes yoo xamante ne tey leer na leen ne ñii bëggatuñ dara si li ñuy def est-ce que amatuñ benn espoir waaye yow ndax chaque jour. chaque jour. après xëy na am na loo xam ne su ma ko waxee mu xaw a jaaxal ñu bëri mais ñooñu dama leen xoolee comme sama bopp xaw ma ndax xam nga fi may waxee. si chaque jour ma gis ko. waaw loolu rek xam naa doy na junj quoi. merci ba tey ñu wéyal. dem ci 3e question bi tey moom comme ni mu leen ko waxee rek pour rappel dañuy wax ci situation dëkk bi et yéen a ko laajoon. ñu dem indi ko tey. gis nañ jeunesse boo xamante parce que yow yaa fi rappeur boo xamante ne. tout le temps da ngay génne di waxee benn mindset boo xamante ne dafa xaw a différent comprendre nga est-ce que tey ni jeunesse bi jógee. nekkul benn révolution est-ce que nekkul benn xeetu révolution la bu bees Sénégal boo xamante ne dañ nekk benn jeunesse boo xam dañu conscient.
waaw bon xam nga léegi internet baa ngi fii ku nekk mën nga génn wax dara ñëpp gis ko. ku nekk mën nga partager dara say morom relayer ko encore. ku nekk mën nga c'est-à-dire révolution bi ngay wax noonu moom révolution la mais bu bees la. parce que bokkul ak jamono yi nga xam ne internet amul woon yenn médias yi amuñu woon comme ay Seneweb. amuñu woon télé moo fi amoon peut-être benn télé sax moo fi amoon. donc lu mu la bëgg a wan loolu ngay gis. c'est ça. donc léegi nag ñëpp mën a gis lu leen neex fu leen neex la ñuy toll di ko gis. il suffit que nga taal sa téléphone. après révolution la certes parce que nit yi dañu sës tamit. ba léegi rek ba léegi dañu sës. parce que boo demee ba amatoo foo jëm moom da ngay fayu. da ngay fayu buñ la poussé wala ñu dàq ji la ba nga xam ne amatoo défense mais da ngay taxaw nga riposter. loolu moo fi nekk après voilà gis nañ si loo xamante ne peut-être daanuñu ko gis parce que. xëy na ñenn ñu bëri dañ doon toog seen coin naan man sama yoon. sama yoon nekk si demee noonu mais boo xoolee léegi presque ñëpp ñu ngi siy wax. te kenn muccu si. da ngay gis koo xam ne bugg si woon wax sax. mais day sentir obligé wax si. kon c'est-à-dire loolu révolution la quoi. koo xam ne bugg si woon wax wala bugg si sax wax. bëri na ñoo xam ne bugguñu si sax wax mais dañuy sentir ni bu ñu waxul foog ñu wax. donc c'est-à-dire du ma leen juger mais c'est-à-dire affaire bi egg na foo xamante ni yow boo si bokkul da ngay sentir ni yow naa fekk nga ko. dañuy faral di wax naan sénégalais bëggul injustice. waaw sénégalais nag bëggul injustice voilà. te mooy mën nañ ñun dañoo laxiste et tout mën nañu wax lu ne que dañuy bàyyi mu jàll am na affaire yu bëri yoo xam ne xëy na Sénégal mooy maslaa bi ñuy wax ak yooyu noonu. mais benn affaire moom bëgguñu ko muy injustice. muy injustice et ça rejoint sànq si deuxième question bi li nga doon wax. dañoo am njiit. ñu am yaakaar si moom. ñu def ko li nga xamante ne mooy injustice moo tax. peuple bi dañu am njiit suñu njiit bi kay ñëpp xam nañ kan la. non booy yi nga xamante ne ñu ngi xeex. dañu am koo xamante ni seen yaakaar. waaw si. waaw loolu moom ñu wax ko ñu bañ ko wax ñëpp xam nañ ko. voilà. d'accord ñu xuus tuuti. ñu dugg ci manifestation yi ñu gis ay images yoo xamante ne yow sax jot nga ko partagé. bon am na du ma neen bii moo gën a marqué wala bële mais am na benn boo xamante ne def na tuuru réseaux sociaux yi. jël benn xale. def ko bouclier. waaw loolu moom xam moom mujjum jamono la xam la lañ ko mën a woowee quoi. parce que tey koo xam ne moo la war a protéger bu demee ba di la jël yow. di protéger maanaam di la jël pour yow nga protéger ko. ci nuñ ko mën a waxee parce que bu ñu jëlee xale bi pour gars yi bañ leen sànni la xëy na. waaw mais maanaam dafa ñaaw dafa ruslu genre man mënu ma ko qualifier quoi. parce que bu demee ba koo xam ne moo war a gérer sa sécurité di la mettre en danger alors là y a problème ba ab asuma xale. xëy na bu doon mag sax wala sama morom sax ñu ne waaw. mais ay xale yoo xam ne nga leen di gis xam ne ñii amuñ sax 12 ans. ñu jël leen teg leen. ci kanam comme bouclier. ay bouclier sa waay te du benn du ñaar. sa waay. stratégie boobu doxul non loolu dafa ñaaw. loolu bu question de dox na wala doxul parce que gars yi nag dañu waxante dëgg de gars yi am na ñaata yoon la gars yi dem ba policiers yi sonn gars yi taxaw ak ñoom. waaw joxante ay lekk joxante ay ndox. kon nga xam ne ñii policiers yi taxuñu leen jóg. ndeysaan. donc la moo tax ñuy jàpp ñi di leen tirer ay balles réel jël ay booy di leen teg si kanam pour xaw ma lan la ñuy def noonu xaw ma dañuy protéger woo xaw ma lu ñuy def noonu di jël booy teg la exposer leen noonu. bu doon seen doom la wala bu doon seen rakk la duñ ko def. donc Sénégal bu ñu demee ba egg si fii. kon ça veut dire que ñun waaw waxuma la problème sax mais ñun. te kenn mucc si parce que comme ni nga ko waxee léegi nii nee nga bu doon seen rakk duñ ko def. jamais. yow nit xalaatul loolu. donc bu ñu demee ba egg si fii ça veut dire que là voilà. y a problème egg nañ foo xamante ni voilà amatul retour quoi. tey ñu gisaat tamit beneen affaire ci côté manifestation bi. loo xamante ne daan ñu ko woon gis Sénégal. muy ay forces occultes. ak ay nervis yi. yow bon commentaire ngay def ci loolu parce que ay balu réel yoo xam du xam fu mu jógee ñii ñu ngi naan man je vais dire les choses parce que dañ ko gis sur le net ñii nee nañ gouvernement bi ñoo jël ay booy. jox leen comme nervi ñuy tirer ci booy ñii nee nañ ay police lañ version yu nekk maanaam lu ñu genre lu weddi gis bokk ci quoi gis nañ lépp publier nañ li ñu mën a publier te balaa ñuy publier dañuy xool bu baax la ñuy publier ok parce que nekk am na ay images yoo xam ne ay vidéos yoo xam ne yàgg na tu vois donc bokkul quoi mais am na si yoo xam ne léegi la lenn léegi la ay nit yoo xam ne dañ leen tirer nii ñu génnee vidéo yi nii ñaata ñoo si dee ay nit ay vidéo yi ay nit yu dee nii ak ñoo xam ne sax yow da nga leen di xam. waaw léegi bu ñu taxawee naan ay forces occultes. loolu genre faux débat la quoi parce que tey sénégalais yi ñooy génn di manifester man xam naa ay nit yoo xam ne dañuy am seen liggéey dañuy génn di manifester. donc sénégalais ñooy génn di manifester léegi bu amee ay nit yu si rax c'est la faute à qui. yow lañ dénk Sénégal. mooy li nga waxoon ci sa son bi. yow lañ dénk dëkk bi. bëgguñu dëkk bi tàkk déjà yow jeexal nga maanaam bii mooy sa last mandat.
waaw léegi looy lan moo tax nga war a seetaan ba ay problème maanaam xaw ma ay viol la xaw ma ay problème yoo xam ne teguwul fenn di taal dëkk bi quoi. genre maanaam normalement sax waruñu woon sax taxaw di wax opposant ak kii moment bi ñu toll nii parce que jeex na. donc da ngay bàyyi gars yi ñoom ñu dem élection. kuy gagné mu gagné. parce que yow sa bos jeex na. donc warul mën a nekk xëccoo warul mën a am foofu. da ngeen may ñaan yu kenn xamul. da ngeen may ñaan ma may leen lan la leen di ñaan jeex na. foofu mënatuñ la ñaan. après léegi bu ñu demee ba man sama problème mooy d'accord politique ñëpp xam nañ nu mu demee. mais waruñu nangu Sénégal di tàkk ko fet ñun man ànduma si loolu ànduma si gars yi di taal wala di kii ànduma si. parce que Sénégal man mosuma taxaw di joxe message boobu. naan dem leen taal mais dafay am boo xam ne bu demee ba egg fa foofu yow mënutoo sax wax non. nañu waxante dëgg. voilà mais man mosuma taxaw ni non booy dañu war a génn nii non mais am na foo xam ne bu fa eggee man sama jëm bopp su ma waree génn damay génn mais waxuma kenn génnal nga taal wala nga def dara. mais ñaanuñu ko yàlla. yow la yàlla dénk Sénégal. ban poste nga fi amul. Macky Sall ban poste la amul Sénégal. lan la ko yàlla defarul biir Sénégal lan la ko sénégalais yi defarul biir Sénégal ba ci Noël ba ci Coupe d'Afrique bi yëpp moom la. waaw mais doo ko rafetal benn yoon mu jeex. mais non da ngay seetaan gars yi di def seen ay manigance ba dëkk bi tàkkee sa loxo encore. te jotoon na fi am. donc buñ gars yi génnee naan ay force occulte ak yooyu loolu ay faux débat la. parce que loo xam ne mënoon nañ ko éviter sénégalais yi buñ génnee c'est sûr que dina am lu si rax mënul ñàkk. du ñàkk ay affaire yu si rax. mais sénégalais yi ñooy génn. ñu waxante dëgg. ñun fii lañ dëkk. dañuy gis lépp. d'accord li nga wax foofu am na importance. nee nga moom la ñu dénk Sénégal. beneen question bi côté boobu lay ñëwee. bu ko bëggoon éviter ci 2 phrases mu éviter ko mu jeex. mais loo gisee le fait que mu toog génnul. mais loolu dañ koy ñaawlu. ok parce que dafa war a génn. saa waay moomuñu. dañu waxante dëgg. mais nee na ngeen ñaan ko. déedéet ñun amuñu ku ñuy ñaan ñun bu ñuy ñaan dara yàlla lañ koy ñaan. amuñu ku ñuy ñaan dara. amuñu ku ñuy ñaan dara fii nii. yow gars yi ñoo la fal te bañ lay fal dañu xeexoon ba yow nga falu donc nga war a delloo si sa xel tuuti xam ni que yow ñii ni ñoo nekkoon sa ginnaaw ba yow ngay falu. donc mënoo taxawaat jàkkaarloog nit yi naan ay non moom warul xoolee ay affaire moom ay opposants yeeg yooyu moom sax waroon na dépasser logique boobu noonu. xool ci Sénégalais yi nga xam ne ñoo xeexoon ak moom ba muy falu. pourtant amoon na ay nit yu si ñàkk seen bakkan donc waroon na ko mën a éviter. te waxoon na fi ay wax yoo xamante ne jot naa dégg mu ne tey. bu ma leeree ne su ma jàppee nit dëkk bi tàkk dama siy teg sama loxo ma jël dossier bi nga xamante ne dëkk bi du tàkk mu mel ni tey vaar du bëri day dal li nga xamante ne mooy ñi nekk si pouvoir bi. xam nga loolu man waxuma ko. non man kay maa ko wax parce que maa ko gis. donc mu ngi noonu daal mu ngi noonu sérieusement. doy na waar quoi tamit mu am beneen information boo xamante ne parce que tamit je rappelle interview bi c'est juste pour mu leeral. parce que yéen a ma ko doon laaj ma dem jëli ko. li des ci temps bëriwul. c'est juste pour mu leeral. beneen information bi mooy dañu waxoon ne Dip dañ ko jàpp. man kenn jàpp ma et puis xam nga saa yi man loolu dawul sama yaram quoi. nañu waxante dëgg quoi. actuellement Sénégal moo soxla. Sénégal moo soxla bu kenn nangu fii waruñu fi jox nit pouvoir ba mu mel ni yàlla la wala ba mu mel dañ ko war a ragal wala dara fii amul lu ñu fiy ragal lu ñu war a wax dañ koy wax. lu ñu warul wax duñ ko wax. loolu la demee ay tiitalaate ay jàpp nañ kii pour tester xool ndax buñ ko jàppee dina yëngu wala du yëngu ñu lijjantiwuñu loolu sax. pour nga comprendre quoi. fii ku ñu mënti fal dañ la fal nga nekk suñu président pour defar Sénégal. faluñu kenn pour ragal la. wala pour wax dara nga tëj ñu wala affaire yooyu noonu. non. loolu amul et puis man du ma fi nekk sax di traîner ci genre wax yooyu. d'accord je pense que leer na. tey boo amoon message boo xamante ne moom ngay jox. ñi nga xamante ne mooy jeunesse bi parce que Dip comme ni ma ko waxee sànq ñu bëri dañuy référé wu si yow. am nga benn parcours bu extraordinaire yaa ngi motiver boo yu bëri. tey dëkk bi tàkk na joxe nga sa avis ci li nga xamante ne mooy gouvernement bi. ñoom je pense que ñoom ñëpp dégg nañ ko ay leer na. tey jeunes yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi mënoon message ndax man jëlil ma Dip. ñu ngi xaar tey Dip lan la leen di conseiller lan la leen di wax ñoom. jeunes yi lu mu leen mën a wax mooy Sénégal instant bii nii buy dañu war a résister mais. résistance lii la. xel la non du mer rek dem jël oto jàmbur taal ko wala dem jël alalu jàmbur wala agressé wala loolu du résistance quoi dañu waxante dëgg wala foo dugg taal affaire non résistance fii la ak sama gars yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp rek nañu xool bu baax ni ñuy communiquer tamit. ok du dëgg du yoon de. mais gis nga nit ki bu fekkee daf la bëgg a jàpp. bul ko may fu mu la jàppee. xaw ma ndax xam nga. comprendre naa bu baax fi ngay wax. parce que xeex bi ñun ñoo ko war a xeex ba mu jeex donc waruñu seetaan ñu ñuy wàññi par benn di wàññi suñu doole déedéet dañu war a xeexee xel bañ a bàyyi nag.
lu mu laaj bu soobee yàlla dañ koy def man de lu mu laaj te mu mun ko def dinaa ko def. ak sama morom yi ma xam. ñoo xamante ni lu mu laaj dinañ ko def mais nañu gën a jàpp xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom ñun ñëpp ay jeunes lañ Sénégal jeunes yi ñoo fi ëpp. donc ñun ñoo war a teewi dëkk bi nii. loolu li si des bëreetul. donc bu ñu seetaan ay mag yoo xamante ni système boo xam ne jeex na dañu dugalaat ci loo xamante ni daf ñuy delloowaat ay années ci ginnaaw. parce que boo xoolee yii yàgg na fi am quoi. mais bi yoon dañu war a yeewu xeexee xel. pas xol. waaw pas xol ba affaire yi jeex. surtout loolu. mais pourtant nag. voilà dagguma la mooy tension bi mu ngi fi ba tey. instant bi dëkk bi tekk na. 3e mandat mu ngi ñëw. L'opposant bi indi coow li mu Ousmane Sonko ñu ngi ko téye këram condamné nañ ko demaguñ ko jëli ba léegi tension bon cité wu ma pour ñu discuter si mais tension bi mu ngi fi ba tey. te ñëpp a ragal ku ko wax ak ku ko waxul. parce que connexion yi doxatul dara doxatul kenn liggéeyatul même ñuy livrer ji sax dañoo arrêté seen moto. ñu nekk si benn tension. lan ngay wax ci loolu noonu. dama koy ñaawlu. c'est injuste. le fait que ñu jàpp ko tëj ko moom xaw ma pendant ñaata jours le fait que nit yi di war a liggéey duñu liggéey. le fait que xale yi bu ñu waree jàngi duñu jàngi. xam nga loolu dafa ñaaw quoi te mënoon nañ ko éviter tu vois. ñaata milliards la Sénégal perte si jours yi ñu jógee nii. ci loo xamante même connexion bi ñu bon d'après les informations nee nañ connexion bi ñu perte 5 milliards par jour. waaw mais yow connexion bi tey yow boo waree dem fenn. xamoo fa nit ki nan la lay yóndee localisation ba nga dem fa da ngay am wifi booy localiser pour loolu pour xam fi nga jëm doo ko am. donc foo jëm. ñaata business la tee duñ jeex. donc ñëpp on est tous concernés li ma siy profité damay waxaale sénégalais que lii day wane ni ñu ñëpp on est concernés. parce que di nga bëgg connecté boo taxawee ne sa yoon neew si nga bëgg connecté wu mënoo connecté wu di nga sentir ni yow si nga bokk. dañu xam ne lii suñu xeex la dañ ko xeex nu mu waree ba mu jeex te ñu bañ a am luñ siy daw. ñu bañ a am luñ siy pause ñu bañ a am luñ siy taxaw. te ñu defee ko ak xel. kese fii kenn moom fi kenn. te bu ñuy falaat tamit bu ñu fal kenn ba mu ñuy moom ko quoi. parce que loolu parce que Sénégal da ngay gis gars yi fal nit ñi taxaw fii naan ko defal nii ay dóoral gëmmal yu kenn xamul xam nga soo ay fii ñëpp ay nit kese lañ. amul kenn ku fi sut kenn. yàlla rek a fi jaral yenn yàlla rek moo ko moom. mais da ngay wax sax nit yi woo la oh non bul wax non bul wax bul def nii mais moo tax du ñu wax. moo tax du ñu wax ñun bañuñu kenn amuñu problème ak kenn. mais dañu bëgg suñu dëkk nekk ci jàmm suñu dëkk avancé kese. loolu kese lañ bëgguñu leneen. te yàgg nga ko xeexal bi ngay génnee son tàgguwoo kenn je rappelle loolu histoire Dip bu dëkk bi di tàkk wala problème am mooy génn du def annonce génne son bi du am affiche du am dara. bi ma ko laajee dagguma la bi ma la ko laajee da nga ne man du ma xaar kenn si lenn pour waxal sama dëkk lépp lu jëm si kanam. man su ma sañoon du ma am sax pour def loolu. ok parce que amul lu ma si amul benn genre mbégte bu ma si am wala benn genre gars yi naan waaye Dip dafay wax wala dafay kii ba ma siy kontaan wala dara parce que su ma sañoon du am. su ma sañoon du ñu egg foofu yëpp. su ma sañoon Sénégal day dox domaine yëpp dox yow sa domaine dox sama domaine dox loolu lañ soxla. mais lii tardement la instant ñu ngi dellu ginnaaw. donc waroon nañ dépasser débat yooyu noonu quoi waroon nañ dépasser taxaw fii di am pour sax nekk fii di dénoncer wala yooyu waroon nañ ko dépasser di dénoncer leneen. boo xam ne moo ngi ci beneen niveau. mais ay affaire de 3e mandat ay affaire de démocratie Sénégal waroon na dépasser loolu. Afrique exemple lañu woon. léegi xoolal léegi Sénégal nu mu mel. dafa ñaaw. d'accord et je pense que Idi muy moo géré communication wu Dip dina ma rey dugal naa ci yeneen sax yu si bokkut. xaw a graaw xam naa dina ma dóor kii Dip temps bi ñu joxoon je pense que leer na et que tey ñi ngi ma doon message kontaan nañ si gis la. bëggoon nañ xam sa position parce que yow da ngay influencer ñu si bëri. tey boo amoon looy tëjee lan lay nekk. sama position daal Sénégal man maa ngi si Sénégal maa ngi ci Sénégalais yi te lépp loo xamante ni mun naa ko def pour Sénégal dinaa ko def bu soobee yàlla di ñaan nag nit yi ñu bañ a ragal ñu bañ a jaawale débat yi di ko yóbbu ay débat wu Macky Sall Sonko kese quoi. lii la ëpp dépassé na loolu. xam nga fi may waxee. affaire de injustice la affaire de lu waroon tegu si yoon te teguwul si yoon. parce que nga jugé nit ki ne ko da nga ko jiin viol. ñu dem ba ci biir nga ne violé wul di ko tëj par lan. ni koy waxee. kii de la jeunesse. corruption à la jeunesse xam nga Macky Sall dafa def corruption à la justice. waaw dañu waxante dëgg. dañu waxante dëgg benn yoon. ñun amuñu benn fu ñuy far wala dara. mais dëgg la ñuy àtte. parce que dëgg moom fu mu la fekk na la fa bàyyi. dëgg fu mu ñu fekk dañu fay bàyyi. donc nañ lever loolu noonu jàmm mën a am parce que corruption à la jeunesse ak tëj ko fii. en tout cas doomu jàmbur yu si dee. ay taxaw fii naan non instant bii nag nañu waxante dëgg parce que mënuñu chaque fois ba la passé 14 nit dee
ñu wàccee lépp mu calme après ñu ñëwaat xaw ma ñaata nit dee. après ñu bàyyiwaat noonu mu calme léegi doomu jàmbur yooyu dee ñoom ay lal lañ ay animaux lañ. waaw léegi ñi nga xamante ni ñoom ils sont à l'aise seen doom du dee. ñoom du ñu am problème. les gars yi perte seen ay doom ay ñoo xam ne ay soutien de famille lañ. ñu perte noonu. après ñu ne noonu nañ bàyyi noonu après mu jeex comme d'habitude. amul du am responsable du am enquête du am responsable du am dara. comme d'habitude. ñaanu ma ko yàlla même policiers yi nga xam ne ñu ngi siy dee ñoom tamit noonu ñu perte noonu maanaam Sénégal léegi noonu la quoi léegi ñoom dañuy xeex seen biir ñit yi di dee après ñu négocier après mu jeex après ñu avancer beneen yoon keneen deewaat noonu léegi ñun ñooy continuer ñun di dee quoi ñun ñooy dee normal noonu quoi yàlla baax na nañ dem. foofu la nee nañ foofu la réew mi toll. non il faut qu'on se dise la vérité mënuñu dem ba à chaque fois rek ñu woote jàmm rek mu jeex. non nañu respecté ñi perte seen bakkan parce que ñu doon xeex Sénégal lañ doon xeexal. donc nañu respecté seen mémoire tamit. bàyyi noonu rek bu affaire yi amee du am responsable du am dara non il faut que loolu mu arrêté. voilà d'accord foog mu kii te tamit man personnellement mooy li may wax mooy man la quoi ça me concerne man Malick Ndoye mooy ay Adji Sarr dans tout ça parce que moom nee nañ li mu wax du dëgg loolu la justice wax waaw man la loolu sama avis personnel la ay Adji Sarr dans tout ça kan mooy responsable bu fekkee moom nee nañ waxul dëgg anamu moom tey bu dee moom la moom moo ne du dëgg ñëpp dee si dañu war a def li nga xamante ne mooy yoon donc loolu man sama avis personnel la maa ngi ñaan jàmm Sénégal Dip nag mënu ma ñëw ba dem te du ma ca waxal après lii nii yëpp bu jàllee yàlla na jàll sax day jàll fu mbiri toll. ñun ñu ngi liggéey ñu ngi si studio bi di job actuellement yaa ma gën a xam. après yàlla jàppale ñu ba sore nañ si lu ñu doon liggéey. ñu si am loo xamante ne xëy na xalaatuñ ko woon. ñu ngi am yeneen vision yoo xam ne amuñu ko woon donc sant nañ yàlla et puis voilà bu ñu demee ba egg si loolu Sénégalais yi nañ kontaan parce que voilà man sama jëm boobu damay toog ma ne donc xaar bi jaroon na ko quoi j'ai jamais regretté le fait que. ma xaar bu yàgg bii sama projet génnagul. su génnoon peut-être actuellement naa ne non mais actuellement affaire yi egg na foo xamante ni xaar bi jaroon na ko. dégg ngeen. lu bandi di nirool wax ma lu bandi di nirool. wax ma lu bandi di nirool noo mën a def ba sa compte fees ay conseillers huis clos rapport ñam ni ngi xooti texte ni secrétaire si bureau profitol balaa Dip di ñëw dina compliqué loo nga laal fi million maa fi gën a ci kili bandi si soo bandi si kilip gaanu wi kili Dip Doudou Guiss un rappeur talentueux un rappeur engagé rappeur boo xamante ni ñëpp a ko xam fii Sénégal muy ndaw muy mag mën nañ ne foo taxaw ne Dip ñëpp a koy xam nekk rapport boo xamante ni ñëpp koy déglu tamit ndax ay texam nekk na texte yoo xamante ni ay texte yu qualité la comme ni ko Pacoti daan defee mën nañ ne comme Pacoti nag moom kenn mënu koo roy nag waaye Pacoti tamit kenn dàqul koon a bind kenn dàqul koon rap mais Dip nag booy bu mën rap la booy bu am talent lool la mais booy bu engagé la tamit ñu gis ne mu ngi commencé rap 2011 album bu njëkk wala mixtape bu njëkk mu ngi génnee 2013 2023 10 ans la si def si carrière mën nañ ne carrière carrément mu nekk rapport boo xamante ni nag album bi mu njëkk a génn tuddoon TLK maanaam tay la kañ nekkoon album boo xamante ni lim si jaay si 24 heures wala 48 heures kenn mësut koo jaay si album surtout rap bi nga xamante ni si la nekkoon jaay si lu toll ak 7000 exemplaires loo xamante ni kenn mësu koo jaay Dip moomee nag moom ngeen doon seetaan léegi nekk booy boo xamante ni heure bu yëngu-yëngu amee si dëkk bi dina si def son mais bu si defee son tamit du si yem mais dina génn ànd ak ñi nga xamante ni ñooy population bi bokk ak ñoom li nga xamante ni mooy naxaat bi mais du si yem tamit da siy joxe li nga xamante ni mooy point de vue am naqarlu li nga xamante ni mooy li am si réew mi mais nag chaque fois nag du ñu xam ban position la féetee ndax du ñu xam ndax pouvoir la féetee wala opposition la féetee ndax lan buy wax li nga xamante ni moo nekk si moom wala li nga xamante ni moom la xalaat loolu kese lay wax daal di si yem kon mu nekk rapport boo xamante ni rapport dëgg la ndaanaan la koo xamante ni mën nañ ne rapport yëpp a ko jox cër rawat na sax ñi nga xamante ni ñoo ko féetee mag di grand yi ñu leen di woowee old school mën nañ ne sax est-ce que ñooñu nekkul ne ñooy ñu ko gën a jox cër ndax ñoom tamit Dip day na jox cër leel
ñi nga xamante ni nag moom la moromantel parfois muy classante ak ñoom ndax nag ñoom nag mën nañ ne du ñuy gis seen bopp si li nga xamante moom la Dip di rap parfois dañuy wax ne Dip da leen di classe wala Dip day def ay pic yoo xamante ni ñoom dañ ciy gis seen bopp ba tax ñoom tamit ñuy fayu. donc tey yaakaar naa ne seetaan ngeen vidéo bi bu baax a baax déglu ngeen paroles yi nga xamante ni wala déglu ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax si biir vidéo bi sama gars yi.